yow moom xam naa nuyu woo Mikaël moom Seydina Omar a ngi nii xaritu wahabiya yi ak a bëgganteeg ñoom waaw Seydina Omar gàmmu gi gars yi di wax naan daganul ak yooyu loo leen di tontu ñu ngi koy bidaal ak lu ne ñu dugg ca de. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah. waaw. ñu ngi lay ziar bu baax Mbacke. ziar mboolem ñi nga xam ne. ñooy seetaan ak a teewlu. waaw gàmmu day moom am na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy daganal. am na ñoo xam ne dañuy nangu ne bidaa la. waaye bidaa bu rafet la. am ñenn ci ñi koy daganal. dañuy wax ne du bidaa. waaye sunna xasana la. sunna xasana nag bu ñu ko waxee mooy. sunna soo xamante ne rafet na. ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ci benn xadis ne. man sanna fil islaami sunnatan xasana. fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyaama. képp koo xam ne sunnaal na ci lislaam. sunna soo xam ne su rafet la. da cay amub yool. képp koo xam ne roy na ko ci tamit da ci amul yool ba keroog yawmal qiyaam. moo tax ku mel ne Serigne Samba yi mos naa koo dégg mu boole ko ci sunna xasana nga xam ne nangu koo tudde sax bidaa. parce que li tax mooy gis na ne la ñuy def ci gàmm. lépp amu ci lenn loo xamante ni. lu dul ne mën nga ko delloo ci sariya. ndax masalan boo xoolee fa ñuy gàmmoo. it amul taam lañ fay def te mooy lan moom jox aw ñam. aw ñam. kooku alxuraan wax na ko mooy amoon na taam ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum li wajhi laa nuridu minkum jazaan wala shakura kon joxe ñam leer na li ci yàlla wax ak li nga xam ne moom la ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam itam ku ko def ci yàlla nga ko roy ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam yàlla moo ko njëkk a tagg ci nuun wal qalam wa innaka la ala xuliqin azim te gis nañ ni itam bokk na ci yi daan bégloo yonente bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam nit tagg na ko ba mu jël mbubbam joxe kon daana ko bége waxtaana jaar yonente bi alayhi salaatu wasalaam kenn mënu koo génn ci shariatul islamiyya ndax bala ngaa mën a topp kenn da nga koo xam bokk na ci lii tax ñu xam yonente bi alayhi salaatu wasalaam nag mooy dañ koy waxtaane ay mbiram moo tax sax gàmmu mii biñ ko tàmbalee def sabab nañu baree bari ñoo xamante ni dugguñu woon ci lislaam déglu mbiri yonente bi rek tax ñu dugg ci lislaam sabab na itam ñu baree bari ñoo xam ne yàlla dogal na dañoo doonoon ñoo xam ne ci biir lislaam lañ nekk gaa waaye xamuñ dëgg-dëgg yonente bi waaye yàggatee fu ñuy gàmmoo tax nag loolu jural leen ak cofeel gu rëy rëy ci seen digg ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam su ko defee kon loola day nekk loo xamante ni loo ci jël rek xasida yi ñu ci jàng ku ne xam ne xasida moom lépp la àndal zikar a ngi ci dégg nga ma tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ngi ci bàkk yàllaa ngi ci ñaan yàllaa ngi ci jaam boo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala da koo defal ay xéewal mu di ci sant yàlla loola sax mi ngi ci su ko defee loola di ko waxtaan sant ko di ko waxtaan te mooy wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis su ko defee mboolem loolu nga xam ne moom la ñuy def ci gàmm gi du nekk loo xamante ni lu sariya di lu sax la ci sariya daal am cosaan la ci sariya bu wër loola waral nag ku mel ne Sëñ Sam Mbaye moom nangu koo sax tudde bidaa waaye sunna xasana la ko tudde waaye ñeneen ñi nga xam ne nag dañ koy xaraamal nag moom dañoo wax ne bidaa la lu tax ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam defu ko woon te loolu sax ay caaxaan la ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana woor altine ji jot bañ ko laajee ne ko lan moo tax altine ji jot nga di ko woor mu ne ci la judd kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo njëkk gàmm fonk na ko c'est-à-dire loolu la ci dégg mooy bis bi mu juddoo yemalewu ko yeneen bis yi déedéet kon ndekete képp koo xam ne bis bi yonent bi juddoo gane àdduna yemale nga ko yeneen bis yi yow moom yaa indi bi daal toppoo sunna déedéet parce que yonent bi dafa joxoñ bu leer wan na nit ñi ne leen sama bis bi ma juddu kat yemale woowu moo ko yeneen bis yi wallaahi kon jagleel na ko ak woor léegi nag kon mu des ci kayfiya bi kayfiya bii ñu koy defee loolu mën a junj léegi muy sikkasturu yàlla yeeg jàng alxuraan siira yonent bi ak jàng alxuraan ak yooyu lu am cosaan la ci lislaam te amu ci lenn loo xamante ni dañ koo xayd maanaam bi ñu ko sunu borom tabaaraka wa taala digalee da koo xayd tënkuñu ko te lislaam nag lépp luñ ci digle te tënkuñ ko ci jamono tënkuñ ko ci barab maanaam waxuñ la ne la barab bi lañ ko defee lu mel ni aj màkk dañ laa wax ne la màkk rek nga ko sañ a defee
boo wëlbati koo defee ko feneen la nga def tuddul aj julli tisbaar masalan dafa am waxtu wuñ la wax ne waxtu yi nga koy julli boo ko jullee ci weneen waxtu leneen lay tudd naka noonu tamit tisbaar wala takkusaan dañ ne la ñeent rakka la boo ñëwee ne da nga koy def benn rakka wala ñaar rakka te nekk ko ci tukki su boobaa dañ naan la li nga def du julli leneen lay tudd kon loolu dañ la tënk mu des nag loo xam ne yàlla daf koo digle ba pare tënku la ci xam nga yaa ngi comprendre baax li may wax bu baax yàlla dana la rek dañ la cee boyal rek uskurullah zikran kasira tudd leen yàlla rek lu bari ku mel noonu day nekk mbir moo xam ne day nekk mbir moo xam ne ku wëlbati ko tënk ci nit wan ko ne ko bis sàngam kat sañu ko def yaay ne bidaa waaye lu la yàlla tënkul lu ne sañ nga xool lu la neexee ak kañ la neex nga def ko kon foofu rek lañu wute mooy alxuraan yàlla dafa wax ne nañ ko def nañ koy jàng sikar turu yàlla yonent bi wax ka nga xam ne moom mooy saxaaba ne ko sa làmmiñ wi daal fu mu toll nay tooy ak tudd yàlla boo toll rek del sikar kon néewu ko del sikar suba wala ngoon wala def déedéet dañ ko caa boyal rek saa boo xamante ni yittewu ko rek def ko léegi nag bu tànnee ne bis bii ci laa koy def loolu lu ci nit man kon foofu mooy problème kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar imaamu Shafii mi nga xam ne ku ne xam na ko ci ngir yi mu bokk ci ñeenti ngir yi nga xam ne moo ñoo gën a rëy ci lislaam moom moo saxal ne dafa am biddaa bu rafet am biddaa bu ñaaw biddaa bu rafet ni ñu koy xamee mooy loo xam ne dëgg la booy xool ci defin wa ñi ca nañ ko tëralin wa mën nga ne loolu biddaa la waaye nag la ñuy def ci biir ci dëgg moom lépp day am ci sant sariya su boobaa biddaa xasana lay nekk biddaa sayyi'a nag mooy loo xam ne dañ koo gaar dañ ko sos ci lislaam te mu jiyoog lislaam mën naa la ci jox misaal nit ki am doom joo xamante ni amewu ko ci yoon ci bitib sëy la ko amee waaw kooku lislaam dafa wax ne kii donte yaa ko jur du sa doom buñ demoon ba war laa donn du la doon donte sa doom parce que l'islam da koo reconnaître dëgg la l'islam yonent bi nag dafa tere ku mel noona ñu daal koy nga jël ko yéegal ko sa njaboot di ko doon loo boo ko defee def nga bidaa parce que li nga def dafa wuuteeg li yonent bi wax kon kooku bidaa sayyi ala bidaa xasana nag mooy loo xam ne mel na sunu jotaay bi ñu daje fii daal di yëkkati benn thème ci lislaam di ko jàngale mënoon ne mën ngaa wax ne lii sax xëy na gisoo yonent bi defu waaye nag nekkul loo xam ne lislaam di ñaawlu la su boobaa donte bidaa lay doon itam ci waxen rek lay doon waaye ca dëgg-dëgg jëf ji moom dafa am aslu ci sariya aslu boo ko déggee mooy cosaan kon yaakaar naa ñàkk xam gi foofu la di kii te ñoom ñiy wax affaire bidaa sax booy seet wax dëgg yàlla lu ci bari ñu ngi koy def loo xam ne yonent bi daw ko def mel ne li nga xam ne moom la ñu tuddee fukki fan yi nga xam ne moom mujj ci weeru koor dajaloo ci xaaju guddi ci jàkk ji di def tahajjud dajaloo ko yonent bi daw ko def salaatu taraaki la doon def te ñett fan la ko def bàyyi ko waaye nag jëmmi tahajjud nag dajale nit ñi ci jàkk ji fukki fan yi waaw ñoom ñoo ko bi daal waaye xam nga ñoom ni ñuy doxale dafa mel ne maanaam luñ def ñoom mën naa rafet waaw am maa nag ñeneen ñu def nag loolu mën naa nekk bi daal loolu nag du àtte bu maanu wax dëgg yàlla waaw loolu la ci waaw man gis naa ne kuréelu lislaam yi wuute yu ci bari boo ko toppee ci jàppin bi ñu jàpp yonent bi la te ma gis ne xëy na ahlu tasawuf moom maanaam gis naa ne njiit yi boog dañuy woote bëgg yonent bi mbëggeel goo xam ne daal ak fas yéene jeex ci moom tàgg damay laaj ndax nit mën naa bëgg yonent bi cofeel gu ëpp goo xam ne da cay àgg ci diine di ko ci jam wala di ko ci yedd wala yooyu waaw xam nga nag lislaam moom li ñuy tuddee xuluwu moom naka jekk dañ koo tere amul benn yonente boo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala may na kenn mu def ci li ñuy tuddee xulu ndax boo xoolee chrétiens yi dañ leen a tere loolu xulu mooy lan xulu mooy ëppal ci diine ba maanaam sa kilifa masal nga koy teg foo xam ne weesu na maanaam aggut fi nga xam ne weesu na fi nga xam ne fa la waroon a yem moo tax ma ne yaa ahla kitaab laa taxalu fii diinikum bu leen teengal si diine bu leen ëppal ci seen diine parce que chrétiens yi dañoo ëppal ci Isa waaw dem ba naan doomu yàlla la ñii naan yàlla ñett la Isa yàlla la yaayam yàlla la yàlla ñëw ñettal leen xam nga loolu xuluwu la parce que dem nañ ba fa nga xam ne fa la waroon a yem ñu ëppale ko fa nag loola moom ala kulli xaal dañ koy tere waaye nag dafa am ñoo xam ne nag dafa am lu ñu tuddee xulu te du xulu am na ci ñoo xamante ni ci wahabi yoon yi tey jii boo nee sayyiduna Muhammad ñu ne la pour lan nga koy wax
yonent bi daal neewoon na jàppaleen ma jaam rek nangam. waaw te pourtant moom yonent bi moo wax ne ana sayyidu bani aadama wala faxr. man kat maay sangub doomu aadama yi. waaye wax ma ko nag ngir ndamu. comme yonent bi ne moom mooy sayyidu wala di aadama kay. waaw kon sees na ko wax sayyiduna Muhammad. wax dëgg yàlla. waaye. léegi-léegi da ngay wax sayyiduna Muhammad sax ñu ne la yaa ngi xoolu. damay gis ñu koy sàllalu rek ak di ko wooye woo yoo xam ne daal looloo ko waral nag. xam nga buñ demee ba buñ nee sayyiduna Muhammad yonent bu du doon sunu sang kan mooy doon sunu sang. xawma ko de. léegi nag loolu mooy problème bi nag. gaa yi nag moom jàppe nit yàlla wala nga koy jox cërub yàlla. daa bokkut ak nag nit ki cër ba mu am nga jox ko. ku yàlla may dañuy nangu ne yàlla may na ko. ku yàlla defal xéewal dañuy nangu ne yàlla defal na ko xéewal. kon sëriñ bi dafa wax ne daal wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fii sunnatin wa aqsita. maanaam bul ëppal bul yeesal. léegi lenn ci ñi nga xam ne dañ leen a tudd ay mutasawwifuuna ñoom dañoo ëppal. bay teg seen yenn sëriñ si foo xam ne weesu na. maanaam agguñ fa. waaye lenn ci wahabiyuun yi tamit dañooy wàcc kilifa yi. ñi nga xamante ne ay nit yàlla lañ. ba yéesal leen seen place. loolu nag lenn la ci lislaam bëgg. lislaam dafa bëgg ku nekk. cër ba ko yàlla jox nga jox ko. waaye nag nga xam ko nga war a yem. lii daal mooy li nga xam ne moo dëppook sunna ci nga xam ne moom la sëriñ bi jàngal wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fii sunnatin wa aqsita. léegi ci njàngalem sëriñ bi ci xalimaam ndax da nga ci mën a gis ne sëriñ bi moom nu mu taggee yonent bi rek maanaam diggi doomu googu moo ciy dikk ak rafetuk tagg gaak jàppin waak lépp loolu da ciy feeñ. sëriñ bi waaw sëriñ bi lépp loo xamante ni gis nga ko mu tagg ko ci yonent bi alayhi salaam moo xam ci jës bu la wala ci mawaahib wala muqaddimaat lépp loo ci gis rek da nga xam ne lii yonent bi alayhi salaam yàlla na ci moom na waaye mosoo gis sëriñ bi def li ñuy tudd xolu ci yonent bi ndax moom xam na fi mu war a yem moo tax toujours buy ñaan dafay ñaan ci barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam may nga ma nangam ci barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye tagg yi mu nga xam ne moom laa xam ci yi mu koy tagg daal gisuma ci yenn yoo xam ne mën ngaa wax ne xoluwul ndax lu mel ne li mu naan wax wa akmalul wara xalxan wa xulxan zahara wal mislu xattu lam yura walan yura fi chemi xam nga loolu ñëpp xam nañ ne loolu mooy melokaan yonent bi bindee fi yëpp moo ci gën a mag ci bind ba ko yàlla bind ak ci jikko yi nga xam ne moom la ko yàlla moo ñaar ku mel ne moom monsieur fu koo gis te du yàgg ban gis ko wal mislu xattu lam yura walan yura fi siyam maanaam aw melokaanam ak ci jikkoom amul kenn koo xam ne mel na ne moom kon loolu wax dëgg yàlla bu ñu xoolee sëriñ bi moom ni mu doon tagg yonente bi lu ci nekk day nekk loo xamante ni lu am ay firnde la yoo xamante ni li ñuy tuddi kutubu shamail muy téere yi nga xam ne day jàngale melokaan yonente bi ak dundinam ak nam daan jàngee maanaam nam meloon lépp loo gis sëriñ bi wax ko rek boo gisee boo gëstoo téere yi da nga ko fekk kon moom nekkul xam na fi mu war a yem xam na lii ciru yàlla mu jox ko xam na lii ciru yonent bi alayhi salaatu salaam mu jox ko waaye nag li gën a doy waar rek mooy bëgg sa kilifa ba tax nga nag nga yóbbu ko foo xam ne wax dëgg yàlla ak fa kon loolu yaakaar naa mooy mbir moom sëriñ léegi maanaam sànq rek maa ngi koy laaj jullit ñi ci boppam lan moo leen dal ba yonent bi doon gim doon seen référence mel ni feeñul ci seen dundin daal ci maanaam comme bu la nit ki dee laaj dara daal di ko delloo ci sunna wala yooyu li ci ëpp day nekk loo xam ne wàllu diine lay concerné maanaam jullit bi ci boppam li ñuy wax quotidien nga xam ne lekk ak naan ak ni muy doxee ci jamono ji fii mu toll nag laa wax de maanaam lu tax ñoom lu ci bëri dañ du jéem a dellu ci yonent bi daal nga xam ci moom la ñuy yem xam nga nit ñi da ngay gis ñu bari ñaan la man dama am référence diw wala dama am idole wala yooyu xeeti dammiti cofeel yooyu di deñee ci seen xol di bëgg leneen loo xam ne dëppoowul ak lislaam lan moo leen ko yóbbee waaw li leen ko yóbbee de man jàpp naa ne li leen ko yóbbee bokk na ci yar bu manqué ndax itam nit ki yaakaar naa ci liñ ko yar dana dëgër ci moom ba pour leneen fokk ko dana jafe ndax yooyu ngay wax ñooñu nga xam ne dañoo topp yeneen doxalin wala yeneen di gisin wala yeneen dund yu bokkut ak lislaam boo ko gisee tamit gis nga ci wet ga ñoo xam ne loolu yiteelu leen lu tax ñooñu yooyu yiteelu leen te ñu bokk benn dëkk bu ñuy dund parce que ñee dafa am ci lu ñu leen tàggat jariñ ci kon yaakaar naa li ci ëpp solo mooy képp koo xam ne am nga njaboot
yoon wa nga xam ne ca nga aw te muy bu baax te boo sañoon sa njaboot aw ca nga teel a jug ci tàmbali leen di leen yar waaw yar nag day farata la ndax sunu borom tabaaraka wa taala moo wax ne qu anfusakum wa ahlikum naar soreel leen seen bopp sawar te soreel seen njaboot sawara soreel sa bopp sawara soreel sa njaboot sawara nag mënta weesu wut yar moo tax sëriñ bi muy leeral ci masaal yi teggin yi nga xam ne moo dox diggante nit ki ak boroomam ak yi nga xam ne moo dox diggante ak doomu aadama yi ba mu koy lim bokk na ca yem ca boole mooy yar yi nga xamante ni mooy ñooy njaboot ji wa minhu tarbiyatukal awlaada li kay yanaalu baada rachada kon yaakaar naa yar bi daal mooy li ci ëpp solo xamal leen ki ñu war a bëgg ndax fi ne nit ki mënta ñàkk ko mu bëgg fi ne da ngay gis koo xamante ni lam nekk du daara ay woy ak ay tëgg ci fecc rek waaw waaye dañ koy bëgg ba mën a jooye ci moom waaw loolu laa lay wax di dégg nga mën a jooye ci mu jaral leen lu ne pourtant kooku li mu nekk dafa ñàkk solo kooka ban problème la am dañ ko wonul li jar a bëgg lañ ko won waaw léegi nag bu fekkee wonuñ ko li jar a bëgg moom li muy def mooy faaw mu bëgg seet tànn dara bëgg ko seetub artiste rek mu bëgg ko waaw su ko defee nag gàmm bokk na ci li muy gën a jariñ am na ñu def seen i gëstu ba wane ne gàmm yi ñu daan gàmm ak waxtaan yi ñu daan waxtaanee yonent bi nii Sénégal amee cofeel ci yonent bi looloo ko saw dëgg la te loolu lu xel war a mën a nangu ndax da ngay gis koo xam ne booy xool sax na mu mel ci diine taxul mu demee noonu daanaka diine santaan yi ci bari nangu ko def yu ci bari bàyyiwoo ko waaye toujours moom ala kulli xaal te la ca feeñ moom maa ngi wane ne daa bëgg yonente moom jaral ko ay jooyeeg yëpp loolu am na fi ne nii waaw loolu li ko waral mooy dañoo war a fexe nag ba xamal nit ñi yonente bi alayhi salaatu wasalaam xamal leen ay gaayam te mooy saxaaba yi ko toppoon xamal leen itam ñi nga xam ne ñoo ñëw gannaaw saxaaba yi ak képp koo xam ne ku baax la bu ko defee danañ leen bëgg bu ñu leen bëggee nag bëgg moom bu yàggee te sincère faw da nga topp ka nga xam ne moom nga ndax ki nga xam ne da nga ko bëgg da nga ko war a topp dëgg la da nga ko war a topp ndax gaa yi bëgg gaa yi caaxaankat yi ngay mujj gis fu ñu woote ñu fekk leen fa bu ñu watoo benn façon watu sax ok ñu watu bu mel noonu su ko defee loolu moom yar njaboot gi ak bëggloo leen li jar bëgg loolu daal mooy li nga xam ne mooy li ko mën a saafara loolu moom am na solo te it man li ma jàpp ne mooy dañ koy yéex a def léeg-léeg mooy yéex a jóg ndax boo xoolee nun suñ doom yi nii buñ juddoo daanaka bokk na ci yi ñuy njëkk a découvrir ci àddina mooy télé te boo xoolee dessin animé yeeg yëpp day jàngale day yare yaa xam nag xëy na mën nga ci gis message bi wala mënoo ko cee gis waaye mën naa laa wax ne la fii jamono toll nii maanaam dessin animé yëpp da ci am ay xale yu am ñaari papa wala ñaari yaay xam nga li ma bëgg a wax maanaam fi ne borom ñaari tur yeeg xeet yi demee noonu yëpp façon yooyu mi ngi commencé di feeñ ci xale bi di ko gis ci ak ndawam jàpp ne lu normal la da koy màggaale léegi nag maanaam dama gis ne man jullit ñi damay gis ñooy daw ci ginnaaw yàqkat yi pour rattraper lii kat yéex nañ cee jóg nangam ak nangam moo tax xëy na lu mel ni jataayu diine yi toujours ñu koy tuddee jataayu diine daal pour nit ki daal il faut mu jóg maanaam damay dem conférence damay dem màggal damay dem gàmmu pour yëg ne ci jataayu diine la ne mais nan ngeen war a mën a fexe yéen jàngalekat yi ba quotidien nit ki bis bu set bu xëyee balaa jant bee so donte pharmacie la koy jàngee sax faw daray diine dugg ci xel mi xam nga li ma la wax mu bokk ci quotidien waaw yooyu système faw jàngalekat yi diine yi xalaataat ci pour nit ki bis bu set daray diine dugg ci moom comme ni muy xëyee rek naan café waaw maanaam li ngay wax nii xam nga ñun dañoo nekk ci réew moo xamante ne réewum laïcité la te tamit ak mbaax mën nga ne ñoru leen daal maanaam ñi nga xam ne ñoo yilif nga xam ne ñoo dogal moom wax dëgg yàlla ak mbaax moom des na leen na ñor loolu ngay wax ci dessin animé yooyu boo xoolee da nga yaakaar ne façon dessin animé yooyu rek moo am mais am na dessin animé yu ma xam yoo xam ne yar lay def jàngal am na yu ma gis Égypte maanaam xale bi balaa am 7 ans ci égyptiens yi yuy jàngale bañ juif waaw fépp la dëgg la waaw léegi nag maanaam fi ni ñu war a fonk ay waajur rek
looy def booy dugg ci wanag ak boo génnee bala ngaa tëdd looy wax ak loolu lépp dañ koy def ci animé nga xam ne xale bi balaa am 7 ans sax yu sew sewaan yooyu yëpp da koy mokkal xanaa sunu télé yi war nañ ci xalaat nag kon sunu télé li ma la wax rek ay almuridi yaa xeet yooyu da ci am ñoo xam ne yooyu da leen xanaa sunu télé xëy na waaye am na ci télé yoo xam ne de moom déedéet bu dee télévision yi lay si maanaam comme ay mën naa la wax TFM wala Sen TV wala xeet yooyu xëy na lii rëcc la booy am maanaam almuridi ak xeet yooyu ak Touba TV ñooñu mën nañoo liggéeyal Serigne Touba mais signal satellitaire bii nga xam ne ci la ñuy retransmettre ñun Vincent Bolloré moo ko moom te ci ay cosaani way juram ay yahud lañu Bretagne la ñu dëkk fi mu ne nii xëy na loolu sax da ciy feeñ mais ñooñu moom dañuy liggéeyal Iblis moom nëbbuñu ko sax parce que émission yi ngay gis télé Sénégal bu njëkk bu théâtre masana am bu deret di tuur da ngay xam ne lii tamaate la da nga koy xam léegi nag fi mu ne nii émission mbooleem téléfilm yi am ci Sénégal rey nit dina ci am enlèvement dina ci am maanaam jàpp nit yóbbu ko fu mu bëggut adultère dina ci am maanaam njaaloo koo xam ne way dencante la ak loo xam ne da ngay yëg ni lii moom dañ ko bëgg a banaliser ndax tubaab yi moom la ñuy dund kon ñooñu moom faut pas compter sur eux li ñu man kay mooy sunu yëfi bopp yi nga xam moom ëkkus néew ci la ñuy jéem ñu fexe ba xale bi ci ndawam mu télé mënta ñàkk léegi dëgg la de waaw dëgg la de yooyu loolu nga waxoon lu mën a nekk la muy sunu télé yi mu mel ne almuridiya ak Lamfal TV ak ci mel ne Bichri TV ku nekk maanaam fa nga toll rek nga tàmbalee ko waaw loolu moom lu war a mën a nekk la lu war a mën a nekk la waaye daal toll nañ jamono joo xam ne daal moom war nañoo gën a dollee góorgóorlu bu baax a baax ndax yooyu ngay wax ci yàqe internet bi moo ci raw waaw ndax internet moom bi doy waar mooy loo bëgg a seet ko loo bëgg gis léegi téye gi nga daan téye sa doom naan ko béréb sàng bu fa dem waaw day mujj day mel loolu jëriñatu dara déedéet ndax sa biir kër lay nekk toog ci néegam lu bëgg a xool kon lépp li ci am solo rek mu ngi dolloo ci yar te yar bi ñu teel koo tàmbali yar bi nag nañ ko teel a tàmbalee wax nañ ne mi ngi ab gone dañ ko war a yar lu jiitu ak juddu xam naa boo déggee lu da nga new nit nan nañ koy yare te juddugul waaye la ci jiitu mooy tànnal ko way yur bu baax wu jigéen ginnaaw loolu yi tamit ginnaaw bi nga xamante ni maanaam gane na adduna yi tamit yi góorgóorlu di ko tàggat ci lu baax te wattandiku di def yenn yu doye di ci kanam ndax mënoo nekk koo xamante ni boo nekkee ak seen njaboot di daggi saaga ba pare bëgg leen a tere saaga loolu xam nga mënti la déedéet nit ki léegi-léegi muy jàngal doomam wax lu amul du ci bàyyi xel masalan toog nga nii am kuy ñëw nga gis ko nga daal di wax sa doom di ne ko bu ñëwee nekku nekk waaw kooku yaa ngi koy jàngal wax lu amul kon yaakaar naa fexee defar sa bopp defar sa jëmm te yar moom dafa bokk ci yi nga xam ne daanaka am na ci yoo xam ne daanaka du jar sax nga naan ko bàyyil wala defal da nga koy mel rek am na nit yàlla yi dëgg-dëgg dañoo doon ñoo xamante ni fi ne tey jii boo nekkee ak ñoom kese nekk ak ñoom donte waxuñ la dara sax da ngay daal di mën a jël seen jikko parce que liñ la waroon a jàngal war la ko wax bu dee luñ lay tere la wala luñ lay digal ñoom dañ koy jëf ngay gis xam nga boobu daawa moo gën a gaaw boobu woote moo gën a gaaw maanaam la nga waroon a wax nit ki waaw di ko sant wala nga koy tere yow nga meloo ko def boobu mooy bi gën a gaaw mooy bi gën a dëgg ndax ca saasa rek day tàmbali di la ca roy amaa nag boo ne damay defar nit ki te yow say jëf moom la yàlla xam doy na pour nga defar nit moom dana jafe waaw yar gi daal xam naa ne mooy li ci ëpp solo waaw léegi xam naa xëy na mooy doon laaj bu mujj sax balaa jataay bi kii maanaam li ma bëgg a xam mooy ndax jamono jii ñu toll nii maa am wasila am sëriñ ndax xëy na ñëpp delluwaay yi ci yonent bi la mais boo amee sëriñ boo xam ne dangaa jébbalu ci moom yaakaar ko da nga war di roy ci moom te yëg ne lii sunna la wala moom da nga koy am noonu rek amub sëriñ daal comme ni ko nit ñi defee nii rek nga xam ne
xëy na doo takkook moom ni mu waree di seet ni muy dundee nga di ko jàngat di ko seetlu di roy ci moom te ma jàpp ne xëy na finalité bi mooy sëriñ bi moom bu melee ni mu war a mel ku sunni yu la ku dëppoog lislaam la ci fànn yëpp ndax nit ñi dañ lay wax naan looy doyee ëpp sëriñ wala yonent bi ñëpp la fi nekkal wala nangam ak nangam maanaam lan moo ci importance su am koo xam ne moom yaa ngi koy gis nii di dund ak moom boo jaaxlee mën a dem ci moom te tout le temps mu lay delloo ci sunna nga xam ne importance su daal am kilifa. sëriñ moom bu dee ci mën aju sëriñ moom mënees naa wax ne mënta ñàkk ndax kat sëriñ bi moom moo wax ci Masalik ne képp koo xam ne amul sëriñ seytaane mooy sëriñ nga xam ne seytaane ku mu doon si sëriñ moom fu mu lay jëmee du baax dara du ko jàpp kon moom mën xaju sëriñ moom mooy nit ki mënta ñàkkub sëriñ léegi kay ngay gis ku ne la maanaam jërul sëriñ waaye jërul sëriñ googu moom koo dégg ma koy wax itam am na sëriñ maanaam nit mënta ñàkk sëriñ nit ki ñëw jàkkaarloo ak yow ne la léegi kaay ñu topp alxuraan ak sunna direct te bàyyi yii bàyyi yëfi maam yi bàyyi sëriñ si nangam nangam boo toogee tuuti rek mu ne la Cheikh diw nee na du la wax alxuraan nee na wala sunna nee na de pourquoi moom moo woo xam ne nañ ñëwul ñu def direct ci alxuraan ak sunna kon la muy tekk mooy ñàkk sëriñ mënta am mënta ñàkk waaye nag kan mooy sëriñ nag loolu itam mën naa leeral ndax itam sëriñ bi am na ay critères yu mu teg ne sëriñ yi mu tase yu ko ne noonu lañ meloon boo jàngee xoqa da nga ci xam lu bare waaw ci mañ ma itam moo ki xamul dara nu muy jàngee uqa ki may laajal kay mooy ki nga xam moom da koo bëgg rek am ko xam nga ñëwaguma ci taalib bi waaw xam nga ñëwaguma ci taalib bi sëriñ bi laa xam nga sëriñ bi dafa wax ne wajaba taatu man yaqfur rasul salla alayhi man bihi yaxbu bisul min ru'asa'i diini zil kamali man la yura minhum ziwal jamaal nee na ki ñu war a topp mooy ki nga xam ne dafay xeeñtu yonent bi alayhi salaatu bokk ci kilifay diine yi nga xam ne deesul gis ci ñoom lu may lu rafet kon képp koo xam ne yaa ngi gis ci moom lu juunu ci dégginu sëriñ bi mooy wëri su laa topp ci lu wér kon yaakaar naa sëriñ bi joo xam ne lu leer nañ bokk na ci seeni melokaan mooy sëriñ si ñu war a topp sëriñ bi nee na minha tabaxur fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyaada maanaam da ngay géeju ci xam-xamu sharia ak xaqiqa am na ñoo xam ne waxuma la xaqiqa sax waaye sharia sax géeju wuñ ci xam nga sëñ bi kon leeral na kan lañu war a topp ak ku ñu war a topp taalibe bi nag loolu dalaa mën a xam ki ñu war a topp ki ñu war a topp xaw mu dem jàngi moo tax sëriñ bi même wirdi bi di muy wirdul maaxuus minallahi bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam képp ku nga koy jàppaloo bokk na ci sart yi mooy xam li war ci sa diini farata yi nga xam ne kenn mënu la caa wóotu da nga koy xam ndax pour nga xam kii jaar nañ wala jaarul yoon faaw nga jàng mais boo jàngul koy loolu moo koy xam mbir moom boo ci xamul dara mënoo ci am appréciation bu moo tax li nga war a njëkk a def mooy jàngi moo tax sëñ bi ne dem leen jàngi da ngeen dem jàngi da ngay dem sàkku xam-xam te sàkku ko ngir yàlla dugg ci génn ci réer jëfe xam-xam bi nu mu ko waxee ba ci ñeenti yëf daal dugg ci génn ci réer dañ ci réer jëfe xam-xam bi tasaare ko ci jullit ñi ba ni mu ko waxee waaye daal da ngaa war a sàkku ci xam-xam kon taalibe bi li mu war a njëkk a def mooy sàkku ci xam-xam ndax ab sëriñ dañ koy tànn ndax sa digg ak sa borom ki nga xamante ni moom moo fi war a dox kooku lu war a tànn lay doon kon daal sëriñ bi moom yaakaar naa ku gëstu ay mbindam bu baax a baax da nga xam kan mooy sëriñ ku xamul diine bu dikkee fi yow noo koy def bu dikkee fi yow waaw ne la damay jébbalu murit laa bëgg a doon léegi waaw dafa am gumba goo maanaam gumba bu ñëwee ci gumba ne moom waaw dañuy ànd tañox di dem rek kooka mën naa mu jàpp ni moom warees na koo topp waaye moom yëgul li xew daal dañuy ànd rek li suñ Musaa Ka di wax naan gumba gu jiitew yoon di wombat njaacaar léegi ñu xëy daanu ci kam ak baggaar gumba gu wombat njaacaar wala ñaari gumba yu ànd di dox di dem waaye nag ci xam te ragal yàlla waaw ci xam te ragal yàlla nit bu ñëwee ci moom lu donte tuut la astuur sax la xam nit bu ñëwee ci moom moo xam ne kii matu ko sëriñ da ko yebal ci keneen waaye su fekkee ne nag leneen a ko ñor na danaa ko ñëwal rek waaye boo dee sëriñ bu matub sëriñ man ma jébbalu ci yow xanaa sama fi ma toll ci wàllu diine bu fekkee yow xool nga man maanaam di nga ma defal examen daal ci biir waxtaan bi sëriñ moom boo xasee mat sab sëriñ moom wax ji faren ko laaj waaw kay sëriñ bi kay bu fekkee ne mat nam sëriñ kay boo ñëwee yow na nga mel ne néew bu ñuy sang ci kanam ak koy sang waaw bul wax dara bul laaj dara ndax
ñeenti melokaan la sëñ bi teg ne loolu la ab murid saadix di mel waaye nag ci kañ la koy mel mooy bu dajeeg sëriñ bu mat sëriñ sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatu nazamtaha xaw waxtira as-sidqu fi mahabbati cheikh abad dëggu ci bëgg gi nga bëgg sub sëriñ joxel gi nga inci moom su moom tisaalu amrihi xay su warat foo dégg ndigalam rek toppal wa tarkul ixtiraadi mutlaqan walaw bi baatin alayhi fi ma qadra waaw bàyyi di ngat daal maanaam léegi-léegi sëñ bi def dara nga donte sax ci sa xol nga ko def loolu bu ko def murid saadix du ko def waxuma sax nga koy wax wala nga koy jox waaye di ko di nga ci sa xol sax bu ko def ba maa salabul ixtiyaar te muy rek ak tànn nga bañ a amati lenn looy tànnal sa bopp boo jugoon tey ji bëgg def loo xam ne yow li la sa zahir wan mooy li da laa amal njariñ mu ne la bàyyil da ngaa war a ba lii mooy melokaanu murid saadix waaye nag ci kaw nag mu dajeeg sëriñ boo xam ne man na sëriñ waaw lii de man na sëriñ moom nii nga war a doxee ak moom amaa nag bu matub sëriñ moom da ngeen di ànd di kay ngi di dem kon xanaa sikk la ci taalibe yi ñi gis seen sëriñ màggal ba màggal wala benn yoon ci at mi wala yooyu xam nga dafa am loo xam ne itam laa yukallifullaahu nafsan illaa wus'ahaa waaw mënoo fekk moodu bi nga xam ne dafa nekk Italie di liggéey at mi du ci am lu may ab benn conseil weer nga bëgg wane ne ko léegi faaw da nga gis sëb sëriñ la ëpp benn lay woowu jeex na téléphone a ngi fi ak yëpp maanaam li ma bëgg xëy na ñi may seetaan xam ko mooy mënuloo jébbalu ci sëriñ rek dem mu dem maanaam faw ngay am façon boo koy nemmee ko waaw mooy taqoo bi ndax sëñ moom loolu la taqoo defaru waaw léegi nag moyen yi nga xam moom nga am moo xam téléphone la moo xam lu mën a doon luy tax ngay mën a jox misaal waaw am na ñoo xamante ni téere suñ tubaay muqaddimatul risaala dégg nga ma siraaju salik ba ci xalil jàng nañ ko suñu Abdourahmane te mosuñ koo gis wala boog lu néew lañ ko gis bu wér xam nga loolu day tekki na kon di nekk am bi ñu am distance jotugut ak dara ak defaru waaw loolu la waaye yitte daal la laaj yitte daal moom mooy yaakaar naa mooy li am solo léeg-léeg nga am malade bu naqaree faj de noo koy def xaa doo ko wàcc noonu mu dee doo ko nit ñi bokkuñu de am na taalibe yoo xam ne maanaam yitte jooju ngay wax rek yaa koy def ci ñoom waaye nag wuyu ma na bañ a doon ko yàqu te yàqu gënal ko kooku de ca sën ma rek yàlla ci yàlla musal na bañ a doon ko yàqu te yàqu gënal ko xam nga léeg-léeg dana yàqu waaye day bëgg a defal dafa am ñoo xam ne nag yàqu di leen a gënal